Muhammadun bëgg naa la sunu yonen الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعدد عن الأينية ثم الصلاة والسلام على سيد الأكوان وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن إمام الأمة كان أحد في عصره هو أبو محمد الكنتي mbokk juliti assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi del di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu di ñaan yàlla borom bi yal na yàlla nangu suñu jaamu yàlla di ñaan yàlla borom bi mu jéggal ñu mbooleem bàkkaar te ñu ci yoon siraatul mustaqima fa tabarakallahu di ñaanal xalifatul aam li tariqatul qadiriya cheikh bu muhammad ibnu cheikh sidi muxtaar ibnu cheikh bu muhammad al kunti radiallahu anhu di ñaan yàlla yal na yàlla way fal yéen wi yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi fa tabarakallahu di ñaanal suñu wajur bu tedd ba El Hadji Cheikh Moussa Diakhaté yal na yàlla dëgëral taxawaayam yàlla bàyyi ko fi mbokki talibe yi fa tabarakallahu comme niñ koy faral di defee ngir waxtaanee njariñ yi nga xam ni kat daf ñuy yokk suñu diggante ak borom bi subhanahu wa taala waaye ci wàccaayu ngir jëm ci bés bu tedd boobu di ngéntali di gàmmu Njaasaan mu mel ni waxtaanoon nañ ci waxtaan yu am solo waaye tey ñu war a waxtaanee asaaru zunub fi qalbil mu'min maanaam ki nga xam dafay def bàkkaar jeexantal yi nga xam ni kat bàkkaar daf koy def ci xolam mu mel ni ci loolu lañ war a waxtaan ngir ñu moytu bu bàkkaar bu baax a baax ndax yow mi taalibe di bàyyi xel bu baax na nga yëg ni sa sëriñ boobu di Cheikh Abou Mouhammad al Kunti daf cee jàngale ay jàngale yu bëree bëri waaye moytuloo ngir taalibe bi ngir mu mën a daw bàkkaar ci digganteem ak borom bi subhanahu wa taala waaye fexe ba jàmm bi taalibi bañ a xeeb bàkkaar lu mu tuut tuut mu daal di sukk ay omam delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala parce que dafa bokk ci li nga xam ne dafay yóbbu jàmm bi dafa yóbbu jullit bi ci dund goo xam ne dund gu xat lay doon mu ne ci ay jafe-jafe waaye léppam daal di tëju ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax daan ne wa man arada an dikri fa inna lahu maisatan danka mu mel ni borom bi subhanahu wa taala wax ci alquranil karim daan ne jàmm bi nga xam ne dafa dummóoyu li ko yàlla jox mooy dummóoyu alquranil karim lànkal ko waaye nit ci bàkkaar rek sax ci lànk ne du génn borom bi subhanahu wa taala ne da ngay gis dundam gi mujjee nekk dund goo xam ne gu xat lay doon mbokk yi moo tax sëriñ bu tedd ba góor yàlla boobu di Cheikh Abou Mouhammad Kunta radiallahu anhu di soññu jamono ñu nekk ci taalibe bi naan ko kat na nga fexe góorgóorlu sa diggante ak sa borom moo taxoon mu waxoon daane muridina kuna aabidan wa nasikan mustamsikan bi hablillahi baani daan ne yéen samay taalibe fexe leen ba doon ay jaamukatu yàlla fexe leen doon ba doon jaamu gi yàlla dëgg waaye fexe soobu ci yoonu borom bi subhanahu wa taala mooy kon mu ngi soññu taalibe bi ngir mu sax ci yoon wi mooy yoonu siraatul mustaqima waaye moytu lépp loo xam ni kat ak mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala moo tax bokk na ci jàngale mu daan wax jeexante li nga xam ni bàkkaar daf koy def li nga xam ni mooy jaam bi mu ne woon kat wa inna sayi'ata sawadan fi wajhi wa zulmatun fi qalbi mu ne bàkkaar dafay def jaam bi kanamam boo ko séenee wala boo ko xoolee da ngay gis mu daal di lëndëm ñuul kukk waaye da ngay gis mu daal di doon kanam goo xam gu ñëgg lay doon mooy koo gis xam ni kii defkatu bàkkaar la waaye yemu ci wa zulmatu fi qalbi nee na xol bi dafay dem ba daal di muuru daal di lëndëm li yàlla naan xatama allahu ala qulubihim wa ala samaihim wa ala absarihim gisaawa mooy jàmm bi xuus si bàkkaar lànk ne du ci génn da ngay gis borom bi subhanahu wa taala nee na ci lànk gi mu lànk téye boppam daan nekkat yàlla ku bari yërmande la comme ni ko génération bi di waxee mooy ne ci benn mbir jàpp ne lii mooy lu baax ñu wax ne la lii baaxu nga ne ak yàlla ku bari yërmande la gaa yi jàpp nañ ñoom moom àjjana ak safara déedéet waaye borom bi subhanahu wa taala moo la wax li nga nekkee baaxul daal di yónni ay yonent yi wax yonent yi jógee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi kon ñoom ñoo war a àggali mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nga toog daan ne kat yàlla ku bari yërmande déedéet daf la yóbbu ci lan mooy bu yàggee borom bi subhanahu wa taala nee na damay kaste seen xol ba dootul gisati lu baax waaye nopp yi man yàlla ma tëj ko ba dootul déggati lu baax waaye bët yi man yàlla ma muur ko ba dootul gisati lu baax loolooy waral nit ki nekk ci lu bon nekk ci guddi ak bëccëg mais fekk yaa ngi koy waar guddi ak bëccëg
mu ngi ñëw ci place waarukaay ñuy wax waaye du dégg parce que lu tax mooy dem na ba xolam daal di muuru moo tax nga gis bokk na ci jàngale Cheikh Abou Mouhamed Kunta radiyallahu anhu muy moytu la nit ki daan ne kat del moytu bàkkaar parce que bokk na ci jeexante li muy def ci doomu aadama mooy wa zulmatun fi qalbi waaye bokk na ci wa dayqun fi risqin dafay tëj wërsëgu jàmm bi moo tax gis nga borom bi subhanahu wa taala waxoon yonent yàlla Nuux alayhi salaatu wa salaam daan ne ko gis nga fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumditkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara yàlla bi mu bëggee dimbali yonent yàlla Nuux alayhi salaam dafa ne ko fexeel ba sax ci astaghfirullah ndax astaghfirullah bi ngay sax bu fekkee doom ngay jàmbat man yàlla mën naa la ci may doom bu fekkee alal ngay jàmbat man yàlla ci astaghfirullah bi ngay wax man yàlla ma may la ci li nga xam ne moom mooy alal waaye tamit bu fekkee ni kat da nga bëgg ëllëg daje ngërmaan ni yàlla dugal la àjjana bu ëllëgi man yàlla ma dugal la àjjana ci baatu lan astaghfirullah moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama daan ne bis bu nekk lu mu néew dinaa def téeméeri yoon astaghfirullah al azim moo tax kon yow mi taalibe yëgal ni dunduk Cheikh Abou Mouhamed Kunta radiyallahu anhu mooy daf cee bokkoon mooy di jéggulu borom bi ngir lan muytu bàkkaar yi nga xam ne kat mën na ko am juumte ci digganteem borom mu def ak jeexantal ci moom gis nga moo tax nga gis wérd bi tariqatul qadiriya wérd bi mu bokk ci mooy baatu astaghfirullah mooy ngay wax astaghfirullah di jéggulu yàlla borom bi subhanahu wa taala góoru yàlla yëpp moom lañ doon muytu moo tax nga gis ku mel ni Cheikh Sidi Ahmadul Bekaay bu Damaa mi nga xam tey moom mooy sajaratul kunti moo waral kunta tasaaro ba agsi xoolal jamono bi nga xam ni ñëw na walaata waaw walaata daat koy teg pression ngir lan ne ko sonn nañ lool dañoo bëgg nga dàqal ñu gaynde yi mu dem ba sës parce que góoru yàlla du jàmbat borom bi subhanahu wa taala nitu yàlla bu ko tegee nattu day jàpp nattu la di toog continuer di jaamu yàlla ba keroog yàlla di ko teggil waaye góoru yàlla jomb na yàlla teg ko nattu muy tàllal loxoom naan yàlla kat teggil ma nattu bi moo tax Cheikh Sidi Ahmadou Bekaay nga gis moom bi mu ñëwee ñu tënk ko sonal ko waa dëkk ba waa walaata ne ko faw nga dàqal ñu gaynde yi da ngaa gis ni bi mu jàngee ca yaa man tanazzaha bil kamali an waladin wa walidin xussa bil baqaai fi l qidami di tagg yàlla di bakk yàlla naan yàlla yow yaay koo xam ni doom jomb na la waaye woy jur jomb na la yàlla yow yaay ki njëkk waaye yaay ki mujj dem ba ci biir di ñaan yàlla nan ko dàqal ma gaynde yi waaye da ngay gis si biir bayt yi mu dem ba ci yàgg naan yàlla waxfir zunubi wa zanbin mal maaya nuzula wa zid salatu ala al muxtaari fi qidami mu mel ni ñaan gi mu ñaan yàlla def na ko kersa ci digganteem ak boromam jàpp na ni bàkkaar la moo tax nga gis mu daal di jéggalu yàlla daan yàlla waxfir zunubi yàlla jéggal ma samay bàkkaar wa zanbin mal maaya nuzula yàlla képp koo xam ne mu ngi ci bërëb bi mbaa mu sol dàll ba keroog àddina tukki ñëw ci bërëb bi maa ngi lay ñaan yàlla yàlla na nga ko jéggal bàkkaaram kon nga gis tey góor yàlla yooyu xoolal lañ doon dawee ci bàkkaar di moytu bàkkaar parce que xam nañ ni bàkkaar kat jeexanti lii lay def ci xolu doomu aadama moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax daan ne baat bi de nit ki bu ko waxee lu mu defoon ci bàkkaar bu toloon ni montagne Uhud yàlla daf koy jéggal ñu ne ko ban baat la mu ne mooy astaghfirullahi al adim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi muy baatu astaghfirullah bu ñëw ci xadis bu wér yonent bi wax daan ne jàmm bi bu ko waxee benn yoon yàlla jéggal ko bakkaar gi mu defoon mu toll ni montagne Uhud sax yàlla daf koy jéggal allahu akbar kon yonent bi xam na sallallahu alayhi wa sallam ne kon xoolal jeexanti lii la bakkaar di def ci jàmm bi moo tax kon yow mi di taalibe qaadir yow mi nga xam ni kat jullit nga gëm yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam jëlal jàngale Cheikh Abou Mouhamed Kunta radiyallahu anhu mooy yi mu doon wax di moytu ngir def bàkkaar ngir daw jeexantal bi moo tax nga gis way juróom bu tedd ba Cheikh Abi Naamatul Kunti di Cheikh Abou Naama mi nga xam ni moo ñëw Sénégal en 1800 bokk na ci xasidaam ba yaa man tanazzaha ma ngay dem ba ci biir naan yàlla ngir lan mooy ragal jeexantalu bàkkaar des ci moom parce que lu yàlla bind dafay def bàkkaar ba mu des yonant yi rek ñoom ñoo mucc ci def bàkkaar waaye ku dul ñoom ku nekk rek da ngay def bàkkaar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla borom bi wax na ko ne ko mooy na ngeen yëg ni kat sa xeet bu ñu lànkee ne du ñu def bàkkaar dinaa leen fi jële mooy man yàlla dinaa leen rey jël leen fi indi ñeneen ñoo xam dañ may tooñ ji ma jéggalu man yàlla ma baal leen kon gis nga yàlla moo bëgg ci boppam jàmm bi saay bu tooñee mu jéggalu mu daat koy baal tooñaat yàlla nee na ma jéggal ko moo tax góor yàlla yi xam nañ ni kat ñoom bàkkaar mënta jomb ci jàmm bi waaye saa yi bu ñu ko def dañuy jéggali moo tax Cheikh bu naa waxoon daan ne wa alxiqni bil faidina min ahliha yàlla nag ma jéggal waaye boo ma jéggalee yàlla nag ma boole ci gaañam ñoo texe
wa alxiqni bil faa'ilina min ahliha mooy yàlla gaa yi nga xam ne kat sax njaboot yi nga xam dañoo dem ba texe yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag ma ci boole moo tax mu ne rihaaqan ballighni maqaama alxaqiqati yàlla kat yàlla nag ma jotal muy ak njëggal gu jugee ci yow ngir ma bokk ci maqaama yi kawe ya ngir dajeeg sa yërmande yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu tax nga gis Seex Sidi Moxtaar Kunta radiyallahu anhu ca bayt ca xasidaam asmaullahi alxusna ma ngay dem ba ci biir naan yàlla waxfir zunub waxfir zallata lisaani wal yaddi wa rijli maal aynaani yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama bàkkaar gu làmmiñ maa ngi lay ñaan nga jéggal ma bàkkaar yi ma def ak sama loxo yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma bàkkaar yi ma def sama tànk wa zallatal batni wa luhan yàlla maa ngi lay ñaan bàkkaar yi ma def sama biir bu fekkee lekk naa lu xaram yàlla na ma ko jéggal parce que góor yàlla yëpp ñu ngi doon moytu di dawlan mooy bàkkaar lu mu ndaw ndaw xeebuñu ko parce que xam nañ ni kat jeexantel bi lay def ci doomu aadama mooy ban jeexantal lay def mooy jeexantel bi Cheikh Abou Mouhamed Kunta radiyallahu anhu jàngale mooy dafay tëj sa xol mooy dafay jox nit ki kanamam daal di ñuul kukk waaye daf lay soliloo sa digganteeg ak borom bi subhanahu wa taala moo tax jàmm bi li mu war a def jamono yu nekk mooy fexe di moytu ngir def bàkkaar bokk na ci mooy dafay tax nit ki dundam daal di gàtt mbokk yi mooy xanaa xamoo ni def bàkkaar dafay tax nit ki daal di gàtt fan allahu akbar def bàkkaar dafay tax nit ki daal di gàtt fan lool lu tax mooy merku yàlla waaye ak merku malaaka yi ak meru gaa yu baax yëpp dafay tax daf koy topp ba da ngay gis ab fanam daal di gàtt lool rawatina ndaw mi nga xam ne kat dafa ne bëgg naa yegg fenn ndaw mi nga xam ne kat dafa ne bëgg na àgg ci beneen dimension ndaw mi nga xam ne kat dafa naan kat maa ngi ci yoonu sàkku xam-xam na nga yëg ni mooy al ilmu nuurun wa nuurullahi la yu'ta liman yaasi imaamu Shafii radiyallahu anhu dafa ne woon xam-xam leer la te yàlla du ko def ci dënn goo xam ne kat dafay mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala kon yëgal ni yow mi taalibi di sàkku xam-xam na nga yëg ni pour nga am xam-xam mooy faaw nga muytu bàkkaar allahu akbar kon nekkatey bokk na ci jeexante li muy def ci doomu aadama dafay tax nit ki bu jàngee du mokkal dafay tax nit ki ñàkk wërsëg waaye bokk na dafay tax nekk nit ki daal di gàtt fan yal na ci yàlla musal te jàmm bu ci nekk ñan nga yàlla bokk koo xam dafay doon ko gudd fan lool waaye doon ko am wërsëg waaye doon koo xam ne kat ku yàlla defal xam-xam ngay doon moo tax kon jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ju nekk dafay muytuloo jàmm bi ngir mu sori ko moo tax nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ragal gi mu ko ragaloon ci def bàkkaar waaye ragal gi mu ragaloon kat ngir ne kat bàkkaar saa yi bu ko defee dafay sori digganteem ak boroomam mu waral bu guddi jotee mu daal di wéetal boroomam subhanahu wa taala di jaamu yàlla waaye di wéetal yàlla nekk ak yàlla borom bi ba fajar bi daal di agsi suñu yaay Aïcha radiyallahu anha fekk ko fa daal ne ko xanaa du yow la yàlla wax ne jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj mu ne ah kay waaye nag afala abdan sakuran ndax nekkuma jaam boo xam ne damay sant yàlla borom bi subhanahu wa taala damaa war a nekk jaam boo xam ne kat li ma yàlla defal war naa ko ci mën a sant parce que borom bi subhanahu wa taala neen la in shakartum la azidannakum mooy jaam bi saa yi bu sante yàlla yàlla daat koy dollil mooy yàlla dimbali na la ba tëllëg sak ngëm yàlla waaye yàlla dimbal na la ba defal la ak yiw ak mbaax waaye yàlla dimbal na la ba nga bokk si jaam yoo xam ne saa yi bu ñu juumee rek dañuy jéggalu yàlla borom bi subhanahu wa taala kon ci loolu ngay def di jéggalu yàlla ak di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala ne la azidannakum dama lay dollil ak ngëm yàlla mooy dama lay dollil ihdina siratal mustaqima dama lay dollil ak yiw goo xam ni kat dafay nekk ci yow sax ci yow dàkk parce que bu fekkee jaam bi yàlla nangul na ko loolu loolu lay waral dafay dem ba bokk ci ñi yàlla wax borom bi subhanahu wa taala dana jaam yoo xam ne kat mooy bu ñu jëm ci daw jëm ci yàlla di waaxu yàlla daw jëm ci moom dajeek ñoom waaye bu ñu raamee jëm ci yàlla yàlla waaxu jëm ci ñoom dajeek ñoom mooy bu ñu ne xël jëm ci yàlla ci waxin yàlla dafay naaw jëm ci ñoom ngir dajeek jaam boobu saa yi bu ñu ne allahuma yàlla daal di nangu parce que lu tax mooy jamono ju nekk mooy ñu ngi tuub jëm ci borom bi subhanahu wa taala mbokki taalibe yow mi nga xam ne kat nee nga taalibe qadir nga yow mi nga xam ne kat nee nga taalibe Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nga yow mi nga xam ne nee nga taalibe Cheikh Abou Mouhamed Kunta radiyallahu anhu na nga yëg ni borom Ndiassane li moo newoon dundam waaye na nga yëg ni borom Ndiassane ko ragaloon bàkkaar la ndax lan yëg na ni jàmm bi pour mu jege borom subhanahu wa taala faw mu moytu li nga xam mooy def bàkkaar kon bul xeeb bàkkaar yi ngay def moo xam wax la moo xam jëf la moo xam déglu la moo xam xool la bu mu ci mën a nekk na nga yëg ni mooy gaawal tuub jëm ci borom bi subhanahu wa taala yàlla nee na ngeen fexe saabiqu ila magfiratin min rabbikum yàlla nee na dee leen njëkkante ci lan ñu ne ko lu ñuy njëkkante mu ne njëkkante leen ngir lan jéggalu seen borom bi subhanahu wa taala
kon nekkate jaruñu njëkkanti ci lenn ci àll gi déedéet jaruñu njëkkanti ci lenn waaye nañ njëkkanti ngir lan jëm jéggalu ci borom bi subhanahu wa taala ngir yàlla jéggal ñu mbokk yi message baa ngi noonu ñu wàcc incha allah le 22 mooy ngéntali di gàmmu Njaasaan di ñaan yàlla borom bi yàlla nañ ko teewee ak jàmm di ñaanal xalifa bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla guddal fanam yàlla dëgëral taxawaayam bi barakati rasul sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Muhammadun bëgg naa